boo xamante ni boo woon doo añ doo ndékki doo def dara ah mënu man damaa xamul kañ la ko yu mel ni dikk mënu ma kañ la weeru koor mos a jot ba mu ne day dem wóor ji kër Malaw. xanaa man ñaari woor laay woor kan yaa ngeen ma ko ba ma xam wala ñaari suuf Ramadan ñaari weer xam wala xam ngeen ma noonu sa papa daa jum xam naa yow sa papa daa jum ba nga juddoo mel ni daa war a rendi nga dee der melokaane jigi góoru la kaamel xanaa yow dañ lay kuttu ci hôpital bi yow nag laa bëgg sa tànk sama tànk nga dem ñu jëli ma ndumba mi nga wootee fii woorewul sama kër lu leer laa la wax tey rek ngeen fi nekkee yéen fetala yi dugg seen duuti boobu da ngaa dama doon yeesal bokk koñ maanaam kon moo di moom ma feeñ ci ay gént waaw xamal ni ma daal fu mu toll nii moom li des ci àdduna ba bareetul. loolu garaawul yow tey bu yàlla defee nga dem maa ngi fi ko xat yow xale dina laa dund mag ah kii boo ko bàyyee mu yëg sa ko digg bopp baax na rek lan la tàppe xam nga mënu ma tàppe nii nga ma tàppe lan ñaata yoon la tàpp na ma ñetti yoon te ñaata yoon compté ko waaw yàlla kan réew jëlal kër gi jox la amul jox la amul ceeb day weese ceeb day weese lay simi rek laa xamul man bismillah ay waay waay woo ko xam nan ma